Tinggal jangan doa madru hidup nanti ya buir. Tabul falek wisek farjaki Mustafa. Sufi kondang elat kartu. Assalamualaikum. Bokki Federation Ni'matu Rabbil Alamina. Assalamualaikum. Njabotuk Serigne Touba gep. Assalamualaikum ummatul Islam bep. Niñ ko nekk rek ci bis bi nga xamni moy busuf Serigne Touba bi di ansirena Muharram bañu xeye ba légui rek non rek lañ koy wéy di sante Yalla bu baax nak ci xéewal gi nga xamni Serigne bi defal nañu ko fi ak ndimmal mi nga xamni mbolem ko fi nek yang koy dundu di rafet ndort bu baaxit ci lepp la nga xamni rek Cheikh Mohamadou Tambacké deele won nako ci bis bi fa Touba Mbacké no am rafet ndort ak di ñaan Yalla Yalla wessaral nako ci mbolem aduna bi waye ci tay ji nga xamni ñoo ngi fi ci Touba Vercelli ngir dundal fi busup Serigne Touba bobu nga xamni namako ñaané won boromam rek ñepp rafet ndort am yakin ju wër ci ni boromam maye nako ko nam ko bëgge won ndax mom liñ koy waxe rek lepp lo xamni jog na ba diko ñaan boromam fekk na boromam may nako ko ba nopi kon loola manam ab juñu rek lay doon niñ leen ko waxe won rek jëm yi nga xamni ñom lañ am fi tay ngir ñu waxtaanal nu ci Cheikh Mohamadou Mustafa ngir ñu waxtaanal nu ci bës bi nga xamni moy bës bi gëna won Serigne Touba waye ngir ñu waxtaanal nu ci jëmmi Serigne Touba ji akub liggeeyam kon ñu ngi tok ak kenn ci ñooñu diko xamni ki nun ñi dundu fi nu bari xam nañ ko ci pass passam ci pastefam waye ci xam xamam waye rawatina ci taxaway Cheikh Mustafa akub liggeeyam mi ngi tuddu Serigne Bara ngom nekke Touba Bergama kon Serigne Bara ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax te di la dalal di la ziyara xamna balen di jox kaddu ngay nuyo rek dañ la jot wax laaj yi nga xamni mom lañu sakku ci yow muy ñaari tombu ci taxaway Cheikh Mustafa ci liggey bi xamnañ sax ëpp na loolu ci yow waye nak man nga def ak guddii waye dafa fekk ni bës bi xamna ni li waxtaan Cheikh Mustafa lepp mënu ci xaj kon dañ tan ñaari tombu rek buñ la joxe kaddu gi ginaaw bo nuyo bokk talibé yi ba paré nga tontu ñu ci benn bi bu daané la rek ñu tuggaté ba ci dess muy liñu bëgg nga waxtaan lañu ko rek moy nekkinu Cheikh Mohamadou Tambacké ak wajurum ba nekkinu Cheikh Mohamadou Tambacké ak serigneum ba Serigne Touba Mbacké ak lim ko liggéey lepp bu lolu jallé bi nga xamé ni nak jël na wajurum ci nam ko ko digalé won ne ko bu bis ba kat bu boba Touba la mu andil ko ko defalé ko nam ko bëggé won gannaaw ba lolu jallé nak taxaway bi nga xamni am nako fi nak liggéeyal ko fi liggéey bo xamni bi liggéey bu mat sekk la lolu dal lañ bëggal lon ci mëna baxé rek ñu dundalé ko bis bi ak jëm yi nga xamni ñu ngi taxaw di ñu dégg loko sétan ci aduna bëpp ndax tay ji bisu tay ji japp nañ ni fu way nekk ci aduna rek man nga am jakarlo bo xamni bi yang ko am ak non fi ci commission bi nga xamni moy presse information bu fédération d'attente sardou di nibou Touba Italie kon Serigne Bara ginaaw buñ la nuyu dañ lay jox kaddu gi rek nga nuyu mbolam ci dugul tom bobu jerejeuf kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي عسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر من بعده جاهدوا وجالدوا واجتهدوا ورضي الله على أئمة الإسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب زلب خنا ني تامولي سيني كادو تي سانت سيني بروم سبحانه وتعالى تي نمو غنا وري تي جوليت دي جوليت اي سلمال تي سانغو سانغ يي سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم دي سانت اك غرم سونو نياري واي جور تي شيخنا احمد الخديم مي نيو بولين di ñaanal njabotam ga nga xamne ñoo jitu ci barzakh tambalé ko ci cheikh mustapha al karim ak njabotu cheikh mustapha gogu yeb suñu borom subhanahu wa ta'ala wacce len ci barzakhul mu'minin boole len ci ñatoon muy wax naan innal ladhina amanu wa amilu ssalihati kanat lahum jannatul firdaws nusulan qalidina fi 'ala yaqunanahi walan ñaanal ko njabotu cheikhul khadim ga nek ci barzakh yeb
di ñaanal nak ki nga xamne moy al khalifatul am li tariqatul muridin di shaykhuna cheikh mahmoud al muntaqa ibnu cheikh mahmoud bashir ngir yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala doli ñuko samal gën ko fe yagal te wëral ko ci barke cheikhul khadim di ñaanal lu mel non itam nak jambaram ju mak ju tedd ju sel ju yiw ju dal je ko nekkal ci daru khuddus bolé daru khuddus ak guy mbind yépp yilif di baye ahmadou makhtar mbake ibnu cheikh mustafa al karim diko ñaanal njabutu cheikhul khadim gep di nuyu nak mbolo mi nga xamne moy wa nihmat rabbul alamin bu cheikh mustafa al karim xana rek di ci profito di len andil nuyo itam bu baye ko ci njabutu guy mbind gi nek fi ci touba italy te serigne decc job jite ko muy federation mu nawirul bunyan bu cheikhuna cheikh mahmoud al amin te ma bok ci ñen ñu ndaw ñi nga xamne ño yere commission culturelle bi gën sa soufé gën sa woné ginnaw ñuy sante bu baax rek tay gëreum di len siar bu baax ci bëss bi mu melni laaj nga laaj bo xamne yaakar naane borom xam xam yépp ñew nañ ci guddii ak bëcc ak suba ak ngoon moy nekki ñu cheikh mahmoud modou mustapha ak serignam ba nañ yem ci serign ba ndax serign modou mustapha njabotuk serign touba gep sama domi serign la len don wax domi serignam la len don wax dirup limu fi nek te nekkando fi ak cheikhul khadim limu gëna defal serign touba ci liko gëna jariñ moy ak djub moy djub gi mu djub mom xawma ndax deg nga bu baax fima waxe wala deet serigne modou mustapha li gëna reuy ci limu defal serigne touba moy djub gi mu djubul ba kenn mënu ko wona jam fenn donte ni nit ñang ko doon jema jame ci bor bu nek ci jamono ju nek li gëna no doy war ci serigne modou mustapha moy dafa nekkando won ak ño xamne ñenn ñi ay baay lañ ci mom ñenn ñi fetu ko ci kilifa ci mbokk muraqi muy manam mbokk direct ak yu deme non ñu mën ko fa fété kiliftef am ño xamné itam dañoo nekkon ci wotu sëriñ bu mag bi am luñ ko doon jema won ci walu xam xam mom cheikh mustapha té ñoña nak kudu sëriñ modou mustapha buñ la jaayon xam xam ba do ci mën dara dana lamb ci yow ndax do ko mëna jënd ndax dañ ko bari la won ba nga xamné amna ci ño xamné dañ daan taxaw fiñu taxaw am luñuy gis lo xamne xeyna du doon luñu mëna wax ci télé xam nga lolu dotul xam xam buñuy bind da lolu nek ci cheikh mustapha dedet ñewugun ci cheikh mustapha nañ nek ci ñom ñoñu nga xamne dafa am luñ ko doon jema jaay té lolu nek ci ñom xam nga bo dé jaay cheikh modou mustapha lo xamne dafa am ci yow ba dess nga gëm né lolu dafa nek ci yow ba dess té xamone ki nga koy jema jaay mo la ko may walla ndax mo la signel waaw mu doonon ño xamne nak xeyna daño jégué won lol señ bu mag bi amon cër bu mag lol itam buñ joxon señ bu mag bi amon cër buñ joxon señ bu mag bi waye cër boba nak ñu waron ko jox señ modou mustapha te dégguñu xam nga kérok bi yonnati bi alayhi salatu wassalam di wuy di suñu borom subhanahu wa ta'ala ayat alquran ba fa dafa wacc al yawma akmaltu lakum bi dinikum gaay di bekk ñepp di yoxo ke joyo ak lu nekk ñukay def sayyidina omar kérok da yëkëti jaasi ji ne dafa bëgg maye fet ndax diina ji matna boba degut aya bi xamul li xew sayyidina ababakar kérok dafa tok joy ndax xamna ne yonent bi day faatu amna yëg mom waw ñeena xamuñu won li xew ab junjul la waw Serigne Modou Mustapha diko Cheikhuna Ahmadul Khadim serignam ba waxe ne bo deme ba am ñeen fukki at ci kaw suuf doto fi am kilifa boba la nit ñi wara xamne mom mo fi wutu Cheikhul Khadim da lo waxon nako da ko ko waxon lu jitu mag ñi nenañ ci ñaar fukki atam ak juroom ñent la ko ko wax ñi nenañ ci fanwéré atam waye lu mënd xew mom Serigne Touba ko da lolay ñamu jamono won telon ci jamono yoya deggon nañ lolu ci ku teddi degg nañ ko ci lamiñu serigne touba mu wax ko ndax barab bam ko don waxe baye cheikh ndjay kala nga fa won te moko netli lolu werna
barab bu ko Serigne Touba don waxe baye Cheikh Ndiaye Kala ma nga fa won te moko netli motax mo am touti jam jam nit ñi naan ñaar fukatam ak juroom ñent ñi naan ci fanwéré atam waye luma ndi xew mom Cheikhuna Ahmadul Khadim ko wax ma jox la ben li gëna yéme ci Serigne Modou Mustapha ci nekkuk Serigne Touba bokku ne ci li ci gëna yéme ci li muy défal Serigne Touba lima la wax légui moy jup gi mu jubon mom mam Cheikh Ibrahim Fall radiyallahu anhuma da nan def barakati sa fum ko mësé gisé nako mbak mbacké mba yaangi gor gor mam Cheikh Moussa waw est-ce fuko Cheikh Rafal mësé gis rek da na yëkëti siaram jox ko ba noppé nako mbacké mba yaangi gor gor lu ndax dañu am ci yow yaakar fekk na bobu señ mam Cheikh Rafal deg na waxi señ Bambaye ci mom la xam lu ken xamut wa mi ngok koku lu señ bi yëkëti xamna fam ko yëkëte xamna fam ko lu señ ba jundu waaw xamna fam ko jundu jëmele waye nak fa ñandé du fi dé dédét mam Cheikh Rafal da nan def fu mu gis Cheikh Moustapha nako mbacké mba yaangi gor gor lu ndax dañu am ci yow yaakar gannaaw bu mu ko joxé addi ba noppé Cheikh Moustapha ben bëss ngir mu dalal am xélam mam Cheikh Rafal da nan sonu lol ci mom da nan geustu bu baax itam ci mom da nan geustu yit ñi daan wër Cheikh Moustapha bu gutone ku teggu wut ci yoon di and ak mom moy li xew legi suñu jamono ji ñun bokk neegi mam Cheikh Rafal musta nangu ku teggu wut ci yoon di dend ak Cheikh Moustapha wala nga diko courtoyé diko jigé waw manam nga don ko xamné fu mu jëm rek yow lay andal wala yow ya koy wet li ci yoon manam ab ñak la won ci mom dal mi ngok dama la ko manale dege ni mako dege ci wax yolof ben beus ngir Cheikh Moustapha noppal ko daf ko woné ko kayma won la mu ñu munako aw xerwu deugar mom lañ ñu tégal ba nopi ndeslanti lu deugar ba nopi ñu sok sé wéru lol di waxi wolof la kon baat bobu jarna leral ndax bo gisee manila Cheikh Moustapha dañ ko wara xamal man nañ sax adul way ndaw ñi ndax mag ñi amna luñu xam ndax li nga junjul legi melna ni mag ñi dañuy xam ba pare waye am fuñu limité wu xam nga waye ndaw ñi dañu xamagut liñ ko wara xamalé ndaw ñi bokku na ci tay man sama classe gi dañu japp na ñun ñoy ndaw ñi fofu la jëm nak té Cheikh Moustapha bi muy laq ñen fukki at muy laq ñen fukki at la wootu Cheikhul Khadim ci jamono ju doy waar jamono ju metti jamono ju deugar ju tumurank jamono jo xamne dafa am ñett yu ko garon moy cheikh yi mala wax ni dañu bari won xam xam lol ak ñi bari won mbolo lol ak ñi nga xamne nak ñoy nasaran ya cheikhon Serigne Touba te soxor lol am ño xamne ci mouride ñi doonut ne dañu bañalon Serigne Modou Mustapha waye dañu ñëmé wuton Touba bi bañu luñ ko wonde dañu ñëmé wuton Touba bi te jappon nañ ne Serigne Touba lamu songu ba genn ci Serigne Modou Mustapha bu ko songé di baye Cheikh Ndiaye Kala neena li malay wax ni baye Cheikh Ndiaye Kala moko netli ci kanamu Serigne Abdou Aziz Bara bobu ma nga tok ken netli werna baye Cheikh Ndiaye Kala neena dafa am Touba buñ doon wax William Ponty dafa mësa ñew ci Cheikh Moustapha di wax ak mom ba diko laaj ndax fañ doon jaar ak sa baye buñ fi jaaré yow da nga genn da nga jëmuc waaw mune len garabu kani ak doomu kani ban mo ci gëna wex ci garab gi ci jëmi bopam garab gi ak doom ak doom bi mu meññi motax man la kaddu yoy la gone wara deg ñeen fukki at ci la wootu Cheikhul Khadim te gannaaw bam ko wooto yit nak wax deug yalla dara yaqku dara leer waye nañ ñëwaat tuuti ci nekkam ak Serigne Touba ci diirub li fi Serigne Touba nek ndax bo setlo njabotuk Serigne Touba gi nga xamne ñoko fete souf li tambale ci Serigne Abdoullah Hat ñi nga xamne ño feñ gannaaw yoonu geej bi ñepp Serigne Modou Mustapha bo len doon defal lepp diirub li fi Serigne Bamba nek da melni ñu len ko denk waaw deeng nga ma lepp mo len ko doon defal mo doon taxawu seenu njang mo doon dem di len setu dilen setu woggi tere yi nga xamne mom lañ fa daan yobbu muy soussala yeb Serigne Modou Mustapha moko daan yobbu te bu ko massana defar lu ba nopi
mokoy yebul bopam bu ñewé daan sama doomi serigne la ko andil mo len daan xotil mo len daan taxaw ku ci mota mota wacc sa fa ngay jàngé mo la fay jëlé sampal la daara ku ci serigne touba mo sa yebal fenn itam serigne modou mustapha mo lay taxaw fofu ba nga samp lola ba mu deugër mu wét li la fa donte na ñetti fan la serigne abdallah da nan wax nan ku dul serigne touba ci yoon wi serigne modou mustapha mo la mën ci yoon wi di wër ni wax ci serigne abdallah mu wax lu wër la bu dirup li fi serigne touba nek ak mom nek fek njabotam gu ndaw njabot gu ndaw ji la wax de njabot gu ndaw gi ñan nga ko mëna tambalé serigne abdallah lañ koy tambalé moy ñi ñew gannaaw yoonu geej gi ndax buñ né njabot gu ndaw gi rek serigne abdallah lay tambalé ñom seigne basir ak ñoñu mom ci magna xamni da nga nan cheikh modou tambake cheikh modou fadal cheikh mamoudou bachir cheikh modou bachir cheikh mamoudou lamine cheikh modou lamine ñoñu ñoy ñu magni cheikh mamoudou bachir mo ci mujj seigne magni mom lañ wax ne seigne touba bi mu joge ci geej gi bi mu ñewé ba ñëk gisé ak mom bi mu koy laaj fo tollu ci alli waji daf ko wax ne la qad radiyallahu la tollu seigne touba ne liggé ba matna eskuy cheikh mustapha dirup lim fi nek ak njabotu serigne touba gi te serigne touba nek fi ci kaw souf dan na am lu muy faral di def ci ñom moy tok ba waxtu guddi yenn say yi mu dem ci daara jo xamne kenn ci njabotu serigne touba gu ndaw gi ñoko fete lima lay wax ni serigne soye bu moko gëna netlé est-ce que serigne touba serigne soye bu neena ñaar fukki dërëmi nguur du serigne modou mustapha ko ñëk jox ñaar fukki dërëmi ngor waaw seigne modou mustapha ko ko ñëk jox seigne jean mo wax lool waaw moko wax ci lamagnam neena seigne modou mustapha moko jëk jox ñaar fukki dërëmi ngor te bobu ñaar fukki dërëmi ngor du légui dé bobu seigne jean bi da mokal alcorane mokal du wër rek mu neexalé koko ñoo la minatu du kenn kenn du mom cheikh mustapha jëm la jo xamné buñ dé waxtaan ci mom amna ño xamné dañuy faral di wax naan mën nañu wax tambulé waxtaan ci mom fi ba suba ta du jeex amna ño xamna ni mënu ñu waxtaan ci mom waxtaan wu yagg da metti de waw dafa am genn kilifa guñ doon wax baye alsan diouf baye alsan diouf de kon ndiarém talibé seigne basirou la won da nan wax nan dom ju juddoti ci ak njabotam boko kenn laaj tour gor basirou jigen basirou ben beus mu ñew ci seigne basirou ñew nuyu ci ko seigne basirou nako mba am nga mustapha sa keur mu nako man de mbacke gor basirou jigen basirou mu nako ko amuta mustapha muñ dipé sama mag de sa keur de euleuk ñewuma la seigne basirou wax lolu wa seigne basirou ko kon de nit ñi war nañ ko deg nga xamne dirup lim fi nek ci dañuy ñu wa rek ci dirup lim fi nek te seigne touba nek fi dafa am ñaari doomu serigne touba yo xamna ñoo am ben particularité ci njabotuk serigne touba gi est ce que baxé nako muy cheikh mamoudou fadal ak cheikh mamoudou amin mu leen bara borom cheikh mamoudou amin dafa bok ak serigne modou mustapha soxna aminata lo bok ak mom cheikhul khadim dirup li fi serigne touba nek cheikh mohamedou lamine boko ma sana wax da nan man mak serigne fallo bok ndey ak baye mak serigne modou mustapha bok ndey ak baye na cheikh mohamedou lamine ma fatali ne doomu serigne touba yep mom lañ wax ne mom la ci serigne touba jur ba nopi teye ko ci loxom tuddu ko kon amna lu ken amut ma ngi ñew fofu ma di la leral baxuk serigne modou mustapha ak ak yaatom ak sédé bi mu doon sédé lenn ci doomu serigne touba yi ak taxaway nak bi mu len taxaw sonu na de nañ tambalé ci taxaway bi mu taxaw mag na ndax xam nga li tambalé ci serigne abdullah hat ba ag ci soxna may kenn ku ci nek amna fum jaar ak yow ba ci soxna may la wax de loli nak lañ wara yaatal waw da am wax dañ koy junju kenn li ta seigne modou mustapha donul ne day taw serigne touba motax keur go dem fek fu turundom dedet ab taxawayam la taxawayam la ak baye gum don ci ñom don sen baye won len ko le moy taxaway bi rek waw ndax xam nga li gëna jafé ci jamono taw bu uuf ñepp kenn xaméwul ñi mbokal wayjur ak ñi mbokal lu wayjur loolu ma ngi ko tambalé ci kérok bi fi cheikhul khadim baye ko serigne fallu nek touba nek ndam té mu waxon serigne basirou nako man duma dem damay tok fi xaar la dama yobul mako touba
kum doonon ci ñun tay yi da nga naan may yobul sama bop sama bay ndax may taw xam nga lool rek am jangale la loolu am jangale la te ñu bari duñ ko déggé nonu bayyi wuñ ci xel té boba la taxone mu def loolu moy xam na né nasaraan yi def nañ seen costa ba gis nañ ne ku teddi ci bayé ko na fi fa wu da nañu am luñu andi ay galankor fa wu ñu andi ay galankor galankor yoy ñuy neura andi nak te na ra ñew ndiarim bëggu ñu ñu mu ñew fekk fa seigne basirou galankor yi dal ci kawam da bëgg galankor yi bu ñewé yam ci mom mu dékku ko cey ndjol aminat moy jambar gi mala doon wax waye nañ delu wat yi jamono ji mu fi dékké seigne touba batay parce que Cheikh Mahmoudoul Amine dama la wax légui dafa am ben particularité moko Cheikh Mahmoud Mahmoudoul Fadal fofu lañ tollu won Cheikh Mahmoudou Fadal dafa am ben beus Serigne Modou Mustapha tol ya dem ba commencé yakku ndax maral bu metti metti Serigne Modou Mustapha yoni ko ne ko demal ma ndiarem bobu ma nga won ñaaxé mom Cheikh Mustapha waw mu yoni Serigne Fallou mu joge Daru Salam ñew ndiarem mag ñi neena Serigne Fallou kéro takusan la julé ndullu bimu ñewé bay Cheikh Ndiaye Kala mi la mala wax li légui fekk na jamono joju mo nek bëkk neegu señ bu mag bi jamono yi señ bu mag bi jamono du muju bay Cheikh Ndiaye Kala mo fa nekkon don liñu wax bëkk neek mo amone histoire bu reey ba ak Cheikh Mustapha ci nelewuk Cheikhul Khadim dinañ ci ñew lool de war nañ ko dégg mo dinañ ci ñew lool jot na fe jaar waw histoire bu reey Serigne Fallou ag ci bimu joge ndulo jaar dekk bu ñuy wax Sambe Sambe mo nek digënté ndiarém ak ndulo fa la bimu fa aggsé fa la jëlé sarret bi ko indi ku ñuy wax Maaf Ngob moko doon dawal mu ñëw ba aggsi ci kër Serigne Touba gi ci ndiarém bimu aggsé mu fekk fa ñetti mag ak Baye Cheikh Ndiaye Kala Serigne mu dem mu mag ma ñu ne ko Serigne bu mag bi da waxone tay dafa am gan bu kenn yegg ci ci biir fekk julli nañ takusan ba nopi bay waju no du ci mis Seigne Fallou ne len fawuma yegg ci biir gis ko ndax dañ ma yoni ñu wérante ak mom wérante way yag lol sori Cheikh Mustapha Fall mom Cheikh Ibrahim Fall lam bab mouridina gën leena dégg ay ba ne len doma di bay bayi len ko mu jall gannaaw bu seigne bu mag beena won bu kenn ag ci te ki ag ci na te neena fawuma gis ko bayi len ko mu dem dégg dégg day am dé bimu aggsé ci biir fogg ñaari buntu bako ñettel bi señ bu mag bi ne bismillah bimu aggsé señ bi da def ni loxo bi ci gemeñ bi señ modou mustapha fallilu señ modou bu sajeng neena señ fallu neena bimu duggsé ci biir señ touba da def ni gemeñ bi nako la ilaha illallah muhammadu fadal xana waxuñu la ne dama waxon ne bu kenn aggsi munako wa wax nañ mako de mbatt Modou Mustapha bu ñewon du ag ci ndax mo ya di serigne waye moma yilif te moma yoni faawuma ag ci Modou Mustapha bu ñewon du yegg ci waye man nak ndax yow ya ko yilif waye man moma yilif te moma yoni faawuma ag ci lepp am jangale waye deg deg amna de li tax ñuy wax djubok cheikh mamadou fadal radiyallahu anhuma ak suñu borom mag ñepp neena kérok fofu la ko amé rawatina ci walu ndox na taw mu taw du taw du taw na kérok neena cheikh mamadou fadal bimu aggsé nuyu cheikhul khadim dama sante ba nopi seigne touba ne ko lolun wut da ko ne seigne modou neena tole leg mu yaq te amuñu ci ko yow kenn yaak amuñu ci yaakar kenn ku dul yow te tole lañ fa jiyep luñuy dimbalé mbolo mi xam nga tolli seigne modou mustapha yi luñ fa daan def daan na def li ñuy wax ci walu jiwu legi li ñuy wax ci walu jiwu bu nawet musan di waaj borom keur gu nek mu jox la juroom ñent wala fuk ak ben ça dépend ci ne keur ga tollu ci luñ wara jiwe ne la dama la ko lebal na nga gor gorlu bo démé ba nawet bi waaj faaw nga fexé jëm ko fay ndax mag ñi kenn musu ko nango fay mu ne len li ngeen mëna rafé def len ko liggéey señ bamba bi dama len ko mayon kan mo daqa joxe adiyé koku
tay cheikh mustafa yalla nan ko yalla gëna dolé fayal yalla nan ko yalla gëna dolé fayal waye nit ñi nak yalla nak yalla may ak dégg ci mom ñu nango dégg cheikh mustafa waaw lu jafé la nak ñun loolu wo mo wara doon fi nit ñi suñu fiñu wara xal suñu tank tuba lu jafé la waye waaw ñu déllu ci wa touti kérok ci bëss bobu cheikh mustafa fadal serigne modou bu sojek neena suñ borom da ko seigne touba da ko ne kérok na nga jall fe ci bir neeg bu mu jall ci bir neeg bu am kum fa fek muneko kokkan la muneko ah man de nuyu nako waye feyuma muneko dama lu nuyu wat ko mu ñew ne not ko nuyu wat nako waye feyuma mu daldi am lum lamb jox ko ne ko damal jox ko ko mag ñi neenañ parfum wu sikki la ñen ñi neenañ ab qasida la waye le gëna wër moy fat parfum wu sikki bam ko ko joxe koko daldi koy jël duggal ci posam muneko koku moy malaika mi yor ndox mi bo deme nga ne modou mustapha nañ wajal seigne fallou ne nak rok mok tawbe and yonent bu ko magam di kilifam yoni serigne modou mustapha da nan wax nan suma xamone ne cheikh mohamoudou lamine dina sol ay dal kum ma sana gis muy sol muy jaay dal da koy beug jeund ngir bu ko jox seigne bara rakam rakam ndissam ndax neena daf ko yeureum ci naaju tangi wi ba mag ñi ba mu tog ak mag ñi di wax nan suma xamone ne seigne bara dina soli dal dal yi mom tay dana ko jëndal ñu ne ko montre dana ko solde da ko dul sol sa wet seigne modou mustapha mu se gi seigne bara soli dal ndax legi ñun ndax ñun ay talibé lañ seigne bara motax manila jamono yi ñu tollu ak jëjëm ci kanam ñi melni yeen dañu wara gëna xamlé kan moy cheikh modou zambaki ci ab taxawayam waxuma la digënté mak wayjurum waye ni mak wara ufé ay rakam jangal ko mbo jangal ko aduna bi rek matna seuk ab leçon wala matna seuk aw bind ci ñi nga xamni ño nek jamono waw li tax lolu du neex jangale ci jamono ji tay nako seigne modou mustapha daan doxé ak niñ koy doxé légui de dut ben Seigne Modou Mustapha njabotuk Seigne Bamba gi dalena jappé wouton ay rak dalena jappé won domi serigne deng nga Seigne Moundaka mi tay boko setlu waté da ngay xamné day wout ci njabotu Serigne Touba gi Serigne Touba mom Seigne Moundaka ay domam sax day wout ci ñom Serigne Touba Mourid Sadikh ay domam sax day wout ci ñom Serigne Touba ké nak seigne modou mustapha nak ay rakam ñom ñoko jappé won mak jappé won ko kilifa jappé won ko baye waye mom doomu serigne la leen jappé won sama doomu serigne mom moko daan jëk di wax jël doomu seigne touba nan ki sa doomi serigne la seigne modou mustapha ko jëk yëkëti ci lam ñam di yëkëti addiya di leen jox bo déggé bayit bu reey bobu ñi wax nan aqalana bi fadli saliya baqilana jadali saliya aqaw samsan fi sama adri yasalu min wajhu kaliya gogu seigne modou lamine diop dagana bindon ci seigne saliw seigne modou mustapha ko ci jëkë dum addi jarama cheikh mustapha mom day ci cheikh mahamoudou fadal momu dafa am genn kilifa gu masdi laaj gu masdi laaj laaj bu doy war laaj bi xawma ndax buma la ko laajon dang ko tontu wala deet baxé nako doomu seigne touba yi ku ci gën man cheikh mustapha lay wax ndax seigne modou mustapha bañ ko laajé keneen leneen la tam ba mom seigne modou mustapha dafa ne seigne touba kum jur mo gën kum jur kum yar mo gën kum yarut te seigne basirou dong la jur ba nopi yar xolal gogu ñak ki ñaan mom fa mu toll waaw kay mi ngok ci doomu serigne touba moy li malani cheikh modou taba xam nga liñ nan université te ñun ñu mën ko tudde ci baato wolof kaggu ndax université lepp loy gestu ma nga fa kon kaggu la xam nga kaggu gogu bu ñu waxe ci baatu kaggu dañu ñew legi doon wax ak yow ci walu xam xam ma tuddu len legi ne amna mag ño xamne dañu nekkando won ak mom fu sen dimension ci walu xam xam tollu tax ñu doon ko jema dir mbak ci li ñu xam ñom waaw ci ñom fa sen xam xam tollu won sen xam xam da demone ba tollu ci niveau bo xamne taxon na ñu dem bay jema dir mbak doomu seigne bamba joji a lolu ci njalbeen gi la won
waaw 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 même bi Serigne Touba nekké dir bi fi nekké seigne xana may dama lo cadeau Serigne Dial ben wax la nga ko junjoon waaw xam nga Serigne Modou Mustapha nekkon na fi jamono jo xamné di Serigne Touba rek ko jafé won mom Cheikh Modou Mustapha waaw di Serigne Touba rek ko jafé lako waralon ndax dañ ko gënon téré bu bëggé bu ñëwé bëgg gi Serigne bi ñu téyé ko ci buntu bi kon loolu xewon na jamono yoy way Serigne Bara xam nga 1919 bi Serigne Touba di dem Dakar nga dirou lim nek ndiarem nek ci résidence surveillé bi ñaar yoon la fi gennat benn bi khourou mbacké la dem benn bi mu dem Dakar gouverneur général moko won ñaar yoon la genn le gennat ndiarem dirou fu kat yak juroom waaw ñaar yoon la ci gennan ndiarem té benn bi mom bi muy waja dem manam mam cheikh anta mom mo dem def demande garanté wax len ne man ma garanté ne buñ julé takusan ba nopi señ bi dina ñëwaat kérok señ bu mag bi motax cheikh bi il faut ñun ñu déllo ci waat suñu xel té jéma nango gor gor lu waat ci jaamu yalla moy ben ñaara bi jéma top Serigne Touba ci ndigalam jéma top itam nak xol natu yiko yalla tek dirub lim fi nek lu taxone mu teggoko ak lu taxone mu nanguko teggo fimne ni ñun ñepp japp nañ ne Serigne Touba dirub limu nek ndiarem ci banexu bopam la fa nekkon wala dafa nekkon ngir da bëgg nek ndiarem te bobu da sañu tuna nek feneen fu du ndiarem nak résidence surveillée la nek amu droit genn ndiarem buy genn ndiarem dañu ñaan autorisation mam cheikh anta kéro bi Serigne Touba démé xuru mbacké bi takusan joté bi Serigne Touba jullé ba nopi ba selmal ba nopi mam cheikh anta fu Serigne Touba gessu rek day yam ci mom mam cheikh anta da muju Serigne Touba bu ko xolé sax day muju ré ndax cheikh anta néna mu xalat na né Serigne bi mën na jéké jéké rek né poy met na day dem Touba ndax bobu bëgg gum bëgg dem Touba té bobu baba kenn du ci mën dara té bu baba nak mom dañ nañ waccio ak lañ waxanté wona gouverneur général autorisation bañ ko ñaanalon ba tax ñu bayiko mu ñew xuru mbacké bu boba dootuñu ko mëna amata fenn ndax señ bi recc na len dem na Touba recc na len dem na Touba te wurtu na dem Touba nga xamne señ Touba lu ko gënon na neex ci dem Touba amut te mënu ko wona am nak légui nak ñun ñu bëgg japp na ñun luñu neex dañ ko war di def luñu neex dañ ko war di wax bu ëllëgé ñu dajé ak luñu neex monte demé wu nonu dédé wa bëgg na nga léral ma yit manam Cheikh Modou Tambak su mo sam bëgg gis koy juroom dip sëriñum lan mo koy andil galankor ak lan mo tax mu andil ko galankor la ko daan andil galankor len rek la moy li xew ci jamono ji tay te yagg xew ci jamono yu bari muy am ño xamne daño japp ne ki dafa am len lu meuna duggé sen digënté ak sëriñ bi ndax jamono joju sëriñ bu mag bi dem na ba tollu jamono jo xamne luñ ko andil ci aw wéccat wala ci soukër mo xam muy peñu soukër yi wala warga wala tendrement lu meun di doon sëriñ bamba né rek la daan tek amna ñu demone ba nek ci jamonoom jamono jo xamne lañu xéewlo ci seen biir kër yépp fofu lay joggé té bu Serigne Modou Mustapha di bari ay tank dina ci jël di jox ay rakam dina ci jël di jox doomu Serigne Bamba yi nga xamne ñi ngi tollu ci am jang ak wa barzak ñi ñom maam xari mbeur ñu japp ne kon Cheikh Mustapha manam pakala na ra doon seen digënté ak loola la won neewut na ru ko wona doon da ko doonon leral nu ndax nak dafa demone ba tollu jamono jo xamne daf doon ar señ bi daf ko doon ar bari na ñu daan ñew bëgg gi señ bi ci walu laaj ci walu luqa wala yu deme nonu wala ci walu fiqh wala ci lu mën di doon bo ñewé bu fekké ne da nga ñëk ci señ Modou Mustapha ci señ Bassirou nga jëm do ag señ Touba bo dem mu tontu la waw bo amé lo bëgg jang sax mu jangal la ko far ben kon jaru nga yegg ci ku tedd ki do fay wuté ti est ce que Cheikh Moustapha Karim lo fay wuté ti lila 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 gëna mëna jox ben exemple ci nekkunu Serigne Touba ak Serigne Modou Mustapha dir bi mu fi nek sori gam ko sori won sori gam ko sori won Serigne Touba moko digalon nam waye daf ko sori won ba nopi djégé ko lol ci birub xol kan mo taggé Serigne Modou Mustapha Cheikhul Khadim deggumako de amul kenn ko la ne man dama ko tagge te monte ba muy joge ñaaxen di ñew yegna na señ bu mag bi newatu lu ko waralon ben
Seigne Touba waxon nako ne bo demé ba am ñen fukki at ci kaw suuf doto am kilifa dem na ba ñen fukki atam tégal juroom ñetti fan mu Seigne Touba nek ci kaw suuf muy mom muy yegne Seigne Touba ngi ci kaw suuf da newon nako bo amé ñen fukki at kenn doot la te ñom seenu tak buñ waxu di dar nim amé lañ koy déggé ñom Seigne Modou Moustapha da lan wax naan kaasu café bima teyé wuuruma ne li kaasu café la wax juma Seigne Bamba wax te ñewagut mom la gëna gëm ne li kaasu café la dengam kon lool leer na wax juko te neewon nako bo amé ñeen fukki at doto am doto manam kilifa ci kawsu légui nak ben problème amone ndax itam nak loolu il faut ñuy ñëmé di ci tegg loxo moy Seigne Modou Moustapha bi fi Seigne Touba joggé ak khilafa am lu metti la lool lolu ñun ci deg deg boko de deglu deg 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 da ngay joy fofu la jëmul bayna damay faral di wax ne dana koy wax lu bari legi ci jotaay bi fi rek wax nako fi bi fi Seigne Touba joggé Seigne Touba dafa bax dafa matal waye bimu fi joggé boko keneen wootu won kudul Seigne Modou Moustapha soxé man na am ci yoon wi ndax fitwa ndax njambar ga ndax ndeugër ga ndax bari xam xam nga kar ma sha Allah ak ñëmé engagement xam nga ñëmé engagement moy lan léral yaangi jangat jamono ji nga xamé né ray bi dem na ba wara taxaw jumaayu touba ji dem na ba tollu fo xamné carrière bañ fo war du yobbo xéer yi amna fo xamné nak nit ñi mënotuñ ko yobbu auto yi mënuñ ko yobbu day la saxar gi waaw té nasaraan yi mom seenu saxar fam war na yam yam nañ fa ba lenn ci matériel yi jëlé nañ ko fi yobbu nañ ko ya est ce xam ngeen engagement bi Seigne Modou Moustapha jël ngir andi ray bi aw fit la de no engagement bu reuy xam nga lutax Touba bi dañ ko wax ne ko da ngay ñëk wuti autorisation France dañuy delu wat France wutali autorisation ana fi ñëkkon nek han amul autorisation autorisation bi fi nekkon ndiarem la yemon legi nak li wara jël ray bi ndiarem ba Touba da ngay wuti wat autorisation mu dem wuti ko ñu ne ko 50 km la kilomètre bu nek 50000 francs nga ci fay mu 10 millions ci jamono jojja autorisation bi manam pour mu ñu autoriser la nga mëna ki yoon wi ray bi ñu xamal ko ne ko nit ñi koy liggéey da nga leen di fay te gis nga jamono jojju bari na magi mouride ño xamne jaayante won nañ ndax dañu ne won dinañ soxla lu toll ci jooné nit ak juroomi témèr 1500 personnes ñen ñi nenañ 2000 personnes ñu laaj ko cheikh moustapha ngir liggéey ñu laaj ko cheikh moustapha légui nak jamono joju cheikh yu mag yi ñu bari seigne fallu mo ñëk wax né na kenn ku nañu asafullah seigne basirou mo ñëk wax né nañu wax cheikh bu nek mu andi téméré nit njabotu serigne touba gi tam kenn ku nak andi téméré nit lola khalat la bo xamne khalat bu rafet la won bu ñaw Seigne Fallou modon bind cheikh yi kenn ku nek muy yek yobul lettre bi Seigne Modou Moustapha xamal ko ne ko diw téméré nit la wara joxe diw téméré nit biñ démé ba ca biir bari na ño xamne dañu daw res lañ waxon ci mbolo joxe wuñ ko doonut ne dañu bañalon Seigne Modou Moustapha waye Touba bi lañ ñëmé wut li nga waxon légui ak Dial Ben wa kay étape bobu wessuna doxut nam wara demé demé wut mak ñepp né nañ señ mëndu mbé xaban mo joxé ak señ basirou ak señ fallou ak ñom cheikh issa jenn ak mam thiar non damal daru señ mu dawo balla bokk na ci mbolom ya ngi dégg wax bi mak ñu bari gantal téwout cheikh moustapha ñaaj dem ci kanam ñu wëlbeutu ko ne ko légui nak nit ñi mom dañ leen di rappel ñu rappel leen ñetti fan lañ leen rappel ñettelu fan ba ci yor bu tang jeur la mbolo mi soga mat ñi sok ne kon mën nañu tambali ñu ne leen nak dañ leen di xal di fay ñu bare ngi naan amna mak ño xamne dañ doon fayeku waat buñ paré joxe waat ko addu way loolu lepp amul li am moy nit ñi dañ doon fayeku di yobbu di jariño sen bop waw bo liggey mu tat lu mu fayewat waw
ñi yoron pel ak gop ak di gas ñoñu mag ñi neenañ deureum ak genn wal lañ leen doon fay ci jamono joj deureum ak genn wal bo jëlé ñaar fukki nit ak juroom ñu nek dañu am ben chef mom li ñu wax capo tourno ñen nañ am capo capo bobu da daan feyeku ñom mom bo bolé ben tourno bu ñaar fukk juroom fi ñaar fukk juroom fe ñaar fukk juroom fe moy juroom ñaar fukk juroom dañuy amaat benen cap bo xamne mo leen généraliser ñom té lool yépp pexé tubaab yi ak li ñu nepp pexé tubaab yi la légui ñu bolé ko ak neko raay bi fi mu wara jaar joggé ndiaram jëm ba Touba mën na jaar ci toli jaamur té dañ leen di dénommager nga xam lool day yokkat ci day yok wat ci budget ci budget bi nga xam yow bu jaaré sa tool dañ la wara dédommager Seigne Modou Mustapha lay dédommager té du mom moy sét lam wara dédommager mais dañ koy xeyma waaw té liggéey bi itam dañ ko wotal app bo xamné bës bu féké né wéssu nako ñom séni matériel dañ koy yobbu ndax matériel bi jëlé won nañ ko fi ba yobbon ko Sierra Leone té yit pour ñu jël wat matériel bi fi dess bi fi joggé wat di joggé wat Sierra Leone di ñëw fi da ngay fay ñu jëli ko andi ko Cheikh Moustapha Seigne Moustapha na len waaw ngol aminat ak sonnon ak sonnon nga xamne bobu fekk na mu nek ci liggeeyu jumaa ji ba tamulon koy da mujj na tegg nak liggeeyu jumaa ji bo gisee li tax Seigne Fallo agale jumaa ji raay bi mo warona taxaw nak ba jël xeel yi andi ko mu ag ci setlul jafé jafé yoy yep ak engagement yoy yep mu jël ko ci jamono jim ko jëlé ngir Cheikhoul Khadim jamono jim ko jëlé njabotu Cheikhoul Khadim gi yep nek fi mag ñi nek fi kilifa yi nek fi doon ay nit ño xamné amna suñu xamné dem nañ ba tollu jamono jo xamné ben xam bi ak doole ji ak lepp dañ ko teyel seen bop nangu ñoo jox lenn Seigne Modou Mustapha amna suñu xamné dañu dem bay waja woné ginnaw soga nangul Seigne Modou Mustapha ndax njambar bi xeyna limuy waxi mbolo wala waxi tele waye kon dañ la nan diw ak diw nga xamne dem na ba jamono ju ñi muju seeni souf yu muju lañu sogal nango jox seen bop Seigne Modou Mustapha joko nangul nak ne ko yow mi xamne ne jambar nga xamne ne Seigne Bamba la jott xamne ne yakku té kat lolu lepp mo woto Serigne Touba ak nono mo fi nekki won ci liggéey bobu liggéeyu raay bobu taxut mu wañi dara ci digënté mak wa Barsak ñi fi Serigne Touba bayyi won ñi ay soxna yi nekkon ci ginnaw Serigne Touba na leen Serigne Touba yoré won la leen Serigne Modou Mustapha yoré ba niñ fi wañe ginnaw bolé tagi la Serigne Modou Mustapha Serigne Touba daan def ci ñom ak lam daan def ci biir kër gi Serigne Modou Mustapha da bolé diko def ak di def liggéeyu raay bi té ñi nga xamné ñom la waron di fay amu ci kenn ko xamné kum nangu wona bayyi nga def len motax kon de war nañ ci jangate ñi naan fi rew mi tollu waaw amna jamono jo xamné dafa am genn kilifa gu mag bu mësa ñew ci Seigne Modou Mustapha fekk muy wargalo Seigne Mustapha Bassir mom Cheikh Moustapha waaw jël ay tankam talal ko ni Seigne Modou Mustapha jeng diko bëss diko fokal kilifa gu mag ci Seigne Fallou la ñëkke kilifa gu mag la lay wax bim ñëwé né Seigne Fallou Seigne Modou Mustapha jang dé bu yebo nga dem jëli ko ndax fému nekk du fa xamé dara ci Cheikh Moustapha waaw né ko fé bu yebo nga dem jëli ko ndax du fa xamé dara Ahmadou Tindo di mi nga xamne mom la juru mang ko yobbu gannaar mu jangé ne ko Ahmadou Tindo di mamu jur mang ko yobbu gannaar mu jangé mang ko fekk muy beslo Seigne Modou Mustapha jang di wargalo Mustapha Bassir ñene ko mangay wargalo Seigne Mustapha Bassir ne ko bu dem ne ko ñe
ëlëk lu mu yagg yagg Ahmadou Tindo di mo leen di yilif Seigne Fallou dal di koy taccu nako na def lu ko neex ci mom dama am luma bëgg ci mom lo xamne mënuma ko am ci fenn ci jaaraluma ko ci mom goor ga di kilifa gu mag gogo dal di jallu dem ci Serigne Bassirou ñew nako bu yabo nga dem jeli Mustapha Bassirou ndax Serigne Modou Mustapha du ko jangal du ko yar ma nga koy atayelo di beuslo ay tanka Mustapha Modou Bassirou Ahmadou Tindo di mi domam nak mang ko yebbu sa nar ya mu jangi xam xam bu ëlëgé moy faw xaseni dom Serigne Bassirou ne ko bu fa ab nar jaaron di dem yor ay gatt sama mag jojé di Modou Mustapha soxla ben gatt té amul jëgu gatt mu jël Mustapha Bassirou jox ko ko ngir wéccio ko gatt ba duma ci wax am kon mang lay fatali na bobu fekk na Serigne bu mag bi bayé ko fi nak ñu waron di xëccu ak mom dara di waral xëccu ak mom dara ja wala ñuy jëma tollok mom dara wa ñu jox ko lepp Serigne Modou Mustapha tok ba gannaaw gé mu ré dal di teb na xamna na sax da amna ko demone ci seen bayyi di am di def lu melni rambaaj waye da xamul ne ku defaru mo meuna top magam est ce lu jafé la nak lu jafé la xeyna waxtu lu jafé la lu jafé la xeyna waxtu bi dinañu jema teunk tout rek waye aje wuna nak ñu delu ci wat touti ci dundinu Serigne Mustapha mu Serigne Modou Mustapha ba nopi ñu jema xolaat ci aw doxinam ci ak njambar ndax Serigne Modou Mustapha togu don rek ne Serigne Touba mu juk dedet togu don rek ne Serigne Touba mu juk dedet jang na ba am xam xam bu wër bepp xam xam bu ko nit don jaay mo la ko plé li gëna yéme ci mbir yi moy Serigne Modou Mustapha yarna ak njabotam yarin wo xamne kenn ku dul njabotu Serigne Modou Mustapha fo man di nek bobu ku dugg ci bir njabotu Serigne Modou Mustapha te bokku ci ñu xamé la deg nga ma wala deggo ma deg na la waaw legi nak yar gam yaron ak njabotam ak jangal gim leen jangal aje wu na ci kilifa yi la wax de waxuma sama classe bi ñu gëna délo ci wat senu njabot ci gën leena yar lolo jafé gën leena jangal Serigne Mbacké soxna lo radiyallahu anhu subhanallahu baraka dañu mësa tok mu ne ma bu ma sante yelwaan ba dugg ci biir kër bu fa gisé photo Serigne Cheikh Mbacké kay defat ma dootu fa ñew ndax ragal gum ragalun Serigne Cheikh kay defat ma mi wajuram waaw momako wax ci lamagnam ma dégg ko ci sama nopp ñeena bu mësana dugg ci kër di yelwaan ba gis fa photo Serigne Cheikh Gaye Fatima dootu fa dugg ndax ragal gum ragalon Serigne Cheikh Gaye Fatima luko waral moy Serigne Cheikh da ko tegon ci yoon Serigne Touba tegon ak njabotam ci yoon Serigne Modou Mustapha ñuwat nak tek njabotam yeb ci yoon yoon wo won ak ñu don yar seen dom yi ci ben bu ñeek bi moy xam xam lu tumu rank nak legi la waaw xam xam nak mom moy li ñu wara gëna gor gor lu wat gën sey yarat njabot tumu rank la fim ni nak lu tumu rank la ci jamono dañ ci wara insister nak gën ci yarat nit ñi ndax bari na loy gis legi ñukoy duggal ci yoon wi wala ñukoy duggal ci biir diina ji ñak xam moko waral ñak xam moko waral te da ngay gis ku xamut ba nopi ta mbolo mo gis bëgg doon ko koy jité lu bare ngi non nak wa mi wok bo xamut da ngay nango top ci ginnaw waye ñi xamit xamne xam xam dongu doyut def moko upp solo xam xam dongu doyut jumtu kay la wa xam xam jumtu kay la te ala kulli hal il faut ñu gëna delu ci wat ci jema yarat goné ci xam xam ñi nga xamne nak ñom ñoo ñuy jema exploiter ñun duñ bëgg ñu jang duñ bëgg ñu xam duñ bëgg ñu yew dañuy bëgg ñu doon ay dof yi nangoy liggéey rek di joxe joxe bi amna solo lol waye itam nak xam dafa am dafa upp solo lepp kon dex na mel len Serigne Moustapha mom ñi ngi taxaw bu wéré wér waw da ci yagg taxaw yagg ci dox mu yagg doon bëgg bëggam te it mu doon aw say wo xamne aw ak aw say wo xamne Serigne Touba moko ko bayiloon
ala kul hal ci loxom lay meuna agge ndax li suñu baye bu baax ba di serigne moustapha mbake mom serigne chalih doon wax nan serigne touba ab ligueyam dafa melni aw sor la bëss bu nek la ca wara xew rek bu firé sor wi rek day melni day deppok bëss bi motax suñu setam bi gayne fatma def feñal na ci lu bare taxaw ci bu baaxa baax def ci lu reey nak ndax man xamna ci ñu bare waaw xamna buñ duggé ci seigne cheikh gayne fatma bu metul waxtan lay yaq kon wël rek dama ko don juñu ñoy biir pour ñu xamni amna ci taxaway bu ma fekk ci walu xam du question xam kessé way seigne cheikh gayne fatma dafa am ben outil bu mu yoré won dafa am lu mu yoré won lo xamné dafa bokku tek li na ci jamono ji tay la ci ñu bolé ko ci wa xam nga ci la bokku dé dama lay jox ben misal bo xamné seigne cheikh matlay mako netlé men ci bopam waw néna seigne cheikh gayne fatma seigne mbacké madina dafa am jamono seigne touba digalon len di len jangalo kamil alcorane bëss bu nek ñom ñaar waaw seigne cheikh bang gaynde fatima dem ba gis ni seigne mbacke madina wor geek fajj aajo yek ku febar ñu andil ko ko seigne cheikh japp na ne seigne mbacke madina amatul jotuk jang kamil ba seigne cheikh sa balamu bu xeye balamu ubbi dina jangub kamilam jang kamilu seigne mbacke madina wutu ko ci Seigne Mbacké Madina dem ba gis Seigne Cheikh ni muy jëflante ak nit ñi wootu Seigne Modou Moustapha ligéyub jumaay ji niko ci Seigne Fallou doylo won ak responsabilité Seigne Fallou joxon Seigne Mbacké Madina japp ne Seigne Cheikh amatul jot mom muy jangub kamilam di jang kamilu Seigne Cheikh Gayne Fatma wa Seigne bi jikko yi ni ñuy def ba delu ci wat légui lolu té Madina fat ne Seigne Mbacké Madina histoire bu yatuna waye bu demé won nako seigne touba beugé won nako seigne touba beugé won seigne mbacké madina moy don taw seigne cheikh moustapha waye li yalla dogal ak ni seigne touba beug fofu dañu bokku fofu mom buñu waaw fu doy war nañ jall lool mom beug nañ mu leer na lool mom beug nañ nga baxé ni ci mom waaw lu doy war la beug nañ nga baxé ni ko mom ndax lima la wax légui rek ñu melni yeen dañ leena wara tek fi leen nit ñi di déggé té di leen dégglu xam nga seigne cheikh buñu déllu suwaté tout ci mom ñu def ci entre parenthèse ak sogo jall ci walu xam xam ci walu xam xam bimu fi ñëkke créer école française ci Touba école française mag ñepp dugg ci digënté mak seigne Fallou dugg ci digënté mak jabootu seigne Touba gi ciow li bari lol ci biir kër gi mag ñi fu nek ñu diko fa sikkel lu nek ñu diko ci jema andi dafa jël école bu duggal ko ci biir kërëm di jangal ak njabootam biñ ko waxé mu ne man xawma xam xam bu yobbu nit sawara jëf ju ñew bu yobbu nit sawara la xam lolo wër de loli moy li wër té monté lol day dafa am mag ño xamne dañoo déggul wax ba waye jamono ji fi serigne touba nekké mam cheikh serigne touba nek gabon mam cheikh rafal am yobante bu mu ko beug yob am ñaari nit ñu mbolé won ak touba bi jamono jojja touba bi dañoo dem banako ñi de gis nañ ne jambar lañ bëgg nañ lool yéena nañ waye nak dañoo déggul français mënu ñoo wax ak ñun dañoo bëggal nga sétal ñu ñu dégg li ñuy wax kon xam nga loolu galankor la won ci liggéey bi ndax ab pak amna ab pak amna galankor la won ci liggéey ba fi ma tok di wax ak yow tay ji Khalif Central des Mourides bu fi nek warna meuna am ku deg Touba ku nek ci wetam ko xamne lettre bu ñew mo koy bind mo koy tontu mo koy leral serigne bi di ku wir wa legi ma laaj la lool buñ demone ba jamono ca jamono joj seigne cheikh gayne fatima togon fi togal fi serigne touba ndax jafé jafé yoy dañ nañ ko am dedet bo laké anglais mu tontu la arab waxu ñu bo laké arab do français espagnol français bo ci lak mu tontu lepp ak njambaram akum njangam moko ko may ak nak tek bu ko seigne modou moustapha tek ci yoon ba legui nak ñu delu ci wat ci teguk seigne modou moustapha ci yoon li lay xamal ne seigne modou moustapha du moromu gaaji du moromu kenn
da fay nek ak bayam tek len ci yoon ay bayam la wax ak cheikh yu magge yep mu tek len ci yoon tek ay rakam ci yoon ba nopi tek ay domam ci yoon kon xana li waral kamal ji lolou ci la mi ngok lu jafé dafa teggu ci yoon mom ci bopam ay bayam yi nga xamne nax mam ternu ibra fati kéro bi muy jokk ci cheikh mohammedou mustapha daf ko wax ne ko nga fexé ba baña doon bour nga fexé ba baña doon bour bour waw bo doone bour rek ñu doon ay dak waye bo doone ab serigne ñu doon talibé lool la jarna léral bu baaxa baax waw lu jarra léral la xam nga lu tax di ngay faral di jégu ñu naan bour ayu dak ya ay noko déggé yow moy limala andi légui ci serigne bu mag bi dirub lim fi nek té am ño xamné dañu fa bari lo xamné la fa daan roussatu ñukoy jël diko yobbu ci seeni biiri kër kon lo rawala ay dak moy ayu dak gi seen bi limala seen bar del wax way da nga defé né serigne mustapha mbacké mom serigne saliw ak ñak djubok serigne saliw mo taxone mu sori won serigne saliw ci nekkam kon lo ragolat ci mom mo fa ñew mona seigne mustapha salou de ñun de fekk buñu jamono cheikh mustapha lañ ci deg melna ni amna luum jël ci autour ndom seigne modou mustapha amna genn kilifa go xamne seigne modou mustapha daf ko mësa wo bam ñew mu duggal ko ci biirub neek tek ko fa ak ñaar fukk ak benn ci booli ciéré yu and ak ndawal ak nañ ko wara défaré ñaar fukki bol ak ben ben ci ciéré gor ga ñew ci wétam jëgé ci biir neeg ba fekk da dox won bu guddi lool mu ñew señ Moustapha nako demal ci neeg bi mu dem ci neeg bi mu nako demal fofu nga rër te bo ñew bo noppé nga ñew ba gor ga duggé ci biir gis rër ba nam démé ak nam tëdd rërut mu ñew di joy yu metti metti bam yag mu né Cheikh Moustapha bo ma balut musiba am dama bëggon nga jéggal ma kéro mag ñafa nek ñepp dañu mujj jaxlé nako mbacké lu xew té ñaar fukki bool yi ak ben ñu ngi ci biir neeg bi ñinga ci biir neeg ba waye waaji goor ga reug duguna lekut gennat di joy gennat ñew di joy lool jarna léra señ bi biñ ko laajé lu xew mune dafa am ben ba señ Touba woluko soxla won ko lool ci guddigi señ Moustapha dégg yonent ba waxtu takusan joge fu sori di dox ba ag ci ñew reer jot goor goga tejj reer ba ne ko do fi reere señ Moustapha reeru kéro ci fajar ga lay sogo gis ak señ bu mag bi te ñew ci kéro ke moko don téré reer ba bobu ci bëkk neeg yi la waw mo don téré Cheikh Moustapha reer ba kéro Cheikh Moustapha tok ba benn bëss mu tejj ko ñaan fukki boori téré ak benn yu and ak ndawal ak dama wara and ak yépp ne ko demal xewlu te ñew lolu moy ñaara xam way ñett xamut ay señ bi Cheikh Moustapha sonon na wessu na sonu demon na bay wax nan yaramam yi bu don ab mbous la dotul meuna def pep ndax jam yu bari diko sédel lu nekk ci mom diko dural lu ne ñu waxal ko ko waxana ñooñu boba te bo sétlo nak Cheikh Rafa nak ñen ñi melni ñom ñoko don jema ar té bobu Cheikh Rafa li dem na ba tollu jamono jo xamné mag ga nga ñew mum deg na ko sosone la mum waw ndax xam nga señ bu mag bi jamonum ju muju señ Moustapha demon na bu ko jégué lol ndax bobu itam señ bi ma dem na ba xamal ko ne ko lu mën di xew bu boba Touba la té Touba bi itam bobu def nañ seeni geussu ba taxone li taxone ñu seen jël seen Touba ñu yobbu ko ndiarém tek ko fa diko tungulu xam nga li ñu wax tungulu ndax jëm nañ côté bu nek ngir bu ko faat mënuñu ko am té xam nañ né mom nit la lu mën di xew mom yalla dana ñëw mu faat bis dana ñëw légui nak ñom ñu def ci mom ñenti geussu benn bu mag bi moy sétlu nañ né yaram yaangi commencé ras mag gaangi duggu kon mag gaangi ñëw tubaab yi sétlu nañ tam na señ Touba nam sawara won ba muy soga and ak ñom sawara tut nonu légui da dañu ñew ndax damam gu mujj gi mu dem Dakarou
Cheikh Moustapha moko bokku ci wetu ndajoram Mam Thierno Ibra Fatir bokku ci wetu Thiamagnam bi muy yek ci keur gouverneur kérok ñepp jaxlane ndax ñak sawar gu señ bi ñak sawar Mam Cheikh Anta moko bokké ni Mam Cheikh Anta bobu magga ngi ñew tubaab yi def na ñaari gustu yoy ben moy setu nañ ne yaram yaangi commencer ras kon mi ngi jëm ci mag setu nañ ne sawar gam sawaron sawarutud non setu nañ itam ne beuti neexatud lol te tubaab dafa ñew benen ba ci gëna yéme nak moy setu nañ askan wi mu bok moy ay bokam yépp à l'âge de 75 ans 78 ans ci lañuy faatu ci aw xétam lol yépp xayma nañ ko Yalla nañu Yalla musal ci pexam tubab Yalla nañu Yalla musal ci pexam tubab kon ñom xol nañ señ bi ba xamna ne mom leg mu dem te xam nañ ne mom bu fi baye ko amna no xamne buñ ne doxale rek dinañ mëna jam señ Modou Moustapha motaxit jamono joju tubab yi defon nañ ak ñaw bu mel nan waw xam nga gis nga kër señ Moustapha ge amna ñu fa nek ño xamne Macky Sall lañ fa nekkal te ken mën leen xam dedet manes na leen xam señ Mbacké soxna lo mësna ko fe wax kilifa ndaysan ken netlu mo mako fekke mu ne ko dama bëggoon nga dem nga wax Abdou Diouf nako lu mu soxla xam sama kër buma ko laaje mo wax ko ko way yow bu fi ñewati te koko ab talibé won ci biir kër gi djébulu ci señ Mbacké diko guddil diko bëccëgal waye dem nañ ba xamne lu rogolat ci keur seigne mbacke mo koy wax palé ci guddigi tuba bi demon nañ ba wut ko ño xamne dañ leena tegon ci biir keur seigne tuba gi ñu nekkal len fa di len tungulul seigne bi ta doni talibi di xey doni talibi di meuna don ay talibi meuna li xew legi ni bu yagla won rek way tay ji la gëna xew nonu la xew won bu ñeuk li ñu wax agent secret nekk ci biir keur seigne bi te lepp lo fi xam rek tay ji day fanani palé gouverneur général da ko wara yek ci guddigi da ngay def télégramme wala nga sét do def mu dem ci guddigi bu señ bi rerou sax da nga wara wax ne señ bi rerou ñaata nit ñoko fi sét ci tay ñan ak ñan lañ lan lañ fi andi manam contrainte ngay joxe wa mi ngok bobu tubaab yi am nañ ño xamné ñi ngi ci biir kër señ bi dañ leen fa tek te ñom dañu war di rendre compte dañu war di sét itam ñi nga xamne ñom ño wara andi galankor bu fi serigne bi joge ndax bobu ñom wajulun nañ suñ ko wara denk Dakaru ba nopi mom serigne bi waw te serigne Modou Moustapha mom xamal na ne serigne Touba neena ko Touba la te wax serigne mom doñ te waxi serigne mom ala kulli alena ko day am metti won metti won mom la lay wax legui na la baye cheikh ndjay kala jotem gurey ga mu jotek serigne Modou Moustapha kero bu fi serigne bu ma di baye ko señ bu mag bi dafa tejj juromi bunt ba ci jurom ñaarel bu mu jox ko tiabi ji ne ko kudul man bu la ko lajate bul ko ko jox señ Modou Moustapha yegg na ne señ bi baye ko na fi ñew na ubi bunt yeb ba yam ci bobu mu ñew laaj baye cheikh ndjay kala ne ko duma la jox tiabi ji man ñi naxtan di naxtan di naxtan bam jox ko ko bimu ubbe buntu bobu nga xamne Seigne Touba moko defarlu won buntu ba kenn musu fa jaar Mam Cheikh Rafal lako digulun mu defarulul koko mu tejj ko ne bu fi kenn jaar ndeke fofu lay jaar bu ñibi Touba Seigne Modou Moustapha bim ubbe buntu bi Seigne Bangi lal ben basanu rombu jaan lal ci genn basan gu ak genn ci jaada bu ndaw gu wert teddi ci tedaay bu jek Seigne Borom ñew ak dogalam bobu muy wax naan kullu nafsin sa'iqatul maut melni ni nan ya ayatu al nafsu mutmainna turji ila rabbiki lardiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati nonu ñuko leralé seigne Modou Moustapha neena bimu ubbe buntu bi tanki seigne bi le buntu bi gege baye cheikh ndjay kala da taxaw nan ko li ngay def du deug du yoon mangum jëm mu fatu ci biiru neegam nga ñew diko ubbi Seigne Moustapha nuyo ñett yoon kenn feyuko mu ubbi buntu bi fekk seigne bi teddu mu dawal loxom ci tank bi ci tikku ci teustan bi
dal di lamb mu sedd guuy la ca xew yépp xew ca mu doxale sa nam sa doxale kéro té la commencé nak wo rakam je cheikh mamadou bachir ak man ña nga xamna ñom la yebal ñu yobu ko touba li gëna yéme fofu moy kéro bi ñu démé bay wajjal señ bi ba défar li ñuy défar ba nopi mu melni ci li ñu nek ni tay rek nit ñi tok di waxtaan bam yag wala ñi waxtaan señ touba wala ñuy liggéey señ touba nit ñi tok bam yag ñu nan wax muxtar mi yaatuna biñ ñu démé ba denc serigne bu mag bi ba nga xamne dessut lu du dëcc jékkal waxtu julli fajar dafa jot mam cierno dafa na nañ bayyi liggéey bi fi nañ ko fi bayyi ni te jog dem julli ji ñu jog am ku noddu ku ñuy wax bay cierno ndjay doomu modou ndjay mabey mo noddu kéro ñu dal di julli bobu ngay dal di xamne mission bi suñu bamba ba agna ndax seigne touba lañ doon wajjal seigne touba lañ doon jébal suñu borom waxtan yu bari genn na ci am na mak ño xamne donut luñ mëna sori waye da nga ci dégg ko xamne kilifa la nangu nañ ko ci lamu ci ñab ju samak mbacké mu Serigne Shuaibou mu né kérok bi señ bi aggisé Touba biñ démé ba auto bi ko doon andi Touba dugg ci biir Touba dugg ci biir soufou Touba dégg nañ señ bi na alhamdoulillah ki fi bayé ko lañ wax dina mo ci njambaruk Serigne Modou Mustapha mu tok fa di xaar xew xew yu bari xew fa ci ginnaw bi Touba bi ñewé lañ waxanté ak mom ak ciow ya fa dugg seen digënté ak mom ak yépp waye lu téwut luñ andi rek mu andi len ay tektal yu leer nañ da fay jot ñun ñu déllu wat nak ci ñangalem Cheikh Mustapha waye ñu déllu wat tam ci liggéey bi ndax ñang mi rek doyut waye liggéey di jëf ndax Seigne Modou Mustapha kenn dakk ko wona liggéey kenn dakk ko wona liggéey kenn dakk ko wona joxe ndax ki daan yëkëti aw ñaxam diko jox doomi Serigne Touba yi am ci ño xamna ñok Seigne Cheikh Gueye Fatma ño maasé won waye lu Seigne Cheikh mësa bëgg mu xañ ko ko jox ko Seigne Abdoulaye ñom wala mu jox ko Seigne Abdou Khader wala mu jox ko Seigne Salim boko musana bu ko Seigne Cheikh musana wax muneko li sen alali bay la te bu kuma nga jawale sen alali bay ak sama alal am jangale le am jangale deug legui nak da ngay gis ko xamne sa bay da la fi bayyi yow li fi sa bay bayyi yeb da ngay fexé nak say dom mom ko say rak mu ñak aka yaatu lolu baxul Cheikh Mustapha dal yalla nañ ko yalla fayal yalla nañ ko yalla waye Seigne Bara nañu gëna gorgorlu wat ti di yëkëti taxaway Cheikh Modou Tambacké ay jëfëm ab liggéeyam aw yarinam ak nimu samé won ndigal yi nga xamni nonu lako wayjuuram digalé won ba lepp mat ba tax turum wi ñu nan ko kamal mat seuk kenn ko xamni ki man de musuma deg ci am nop ci kuy netali xagn nak sama deg soregul waye ku netali ban Cheikh Mustapha li mu defone bu ko defé won ni man degagumako waaw lolu du meuna nek ndax dafa am fum ko tegon teguko won rek ne ci Serigne Touba moma jur Serigne Modou Mustapha ba jang joté dafa jang ba tari joté mu tari ba tarbiyé joté mu dem tarbiyé wu té Serigne Modou Mustapha dafa amone ben particularité bu nekkon ci mom moy ñaw ga nekkon ci Serigne Touba dafa néwon ci mom ñaw xam nga batu ñaw deug firil niko dafa néwon ci mom
pirin lu ñaw nak xam nga lutax mu ñawal Seigne Modou Mustapha ku ko bëgg na nax da nga nax njabootu Seigne Bamba gep ndax da daan disok ñom ñep soga jël décision la tambalé ci Serigne Fallou ba ci Soxna May da daan disok ñom Soxna May Kabir boko mo saana laaj da naan Seigne Modou Mustapha mom la gëna na jubool Soxna May Kabir wa té monté jamono joju ndaw tout tank la won ci zahir té Seigne Mustapha da naan waxtaan ak mom diko laaj xalaatam da na dem ba tollu jamono jo xamné Cheikh Mamadou Amine ci yaakar jamu amon ci mom ak doylo gam amon ci mom da naan bëgg jëfëndiko batine mom Cheikh Mustapha Cheikh Mamadou Amine mo doon bëgg jëfëndiko batine Cheikh Mamadou Mustapha da ka daan téré lu bari ngir muy dugg ci yu mel non li lay xamal na xam xam ba dafa bari te dafa ñaw Seigne Niane digël jaway do madrouy tuup nan ci yow bu wër te bul faalé ko wuy sék farjaki Mustapha su fekkon da ngay laaj carte